Weuz Faramare. acca Weuz ku ko xam-xam ni ci actualité lañ lay dox Weuz ñu gis tey xëy TikTok bi engagé Mame Ndiaye yaa ma wax waxuma yaa ma dóor kon waxuma looy wax. mais li ma ciy wax lenn la mooy li ma ci wax bariwul mooy Sénégal moo amatul góor Sénégal dafa raf góor quoi dafa rafle góor parce que man dama xam ma góor gu ne lëng yor say xuur yor say dambal amoo lenn looy def lu dul dem ci jotaayu jigéen ba fay xuloo di xeex man comprendre tuma loolu man xamatuma sax man Sénégal lañ nekk quoi man comprendre ma waaw xaw ma Mame Ndiaye xaw ma Nifa xaw ma nu mu tudd Nifa Saliou xaw ma ñoom ñaar xaw ma si kenn mosuma see teg bët kenn is ay comprendre mosuma see gis nit mais dama ne góor moo wutiwut ci jotaayu jigéen ba fay xuloog di saagante waaw booy nañ nekk ay góor nekk leen ay góor waaw bu fekkee Mame Ndiaye nee nañ Mame Ndiaye dafa gaaruwaale Mame Ndiaye quoi. sama yoon si Mame Ndiaye sama yoon si keneen ak keneen mais góor da ngay def yëfi góor booy nañ dem maçon ji wala ñu dem menuisier métallique ji wala ñu dem jaay ji ñambi wala jaay ji carotte wala leneen ñu def ji leneen mais anu góor gu ne lëng ak jand yi diw anu góor gu ne lëng ak di ñuux ay jaaykatu diw c'est pas non booy ay góor jigéen lañ wala sëñ Tuubaa booy ay góor jigéen lañ non booy ay góor jigéen lañ barke sëñ Tuubaa Sénégal jomaay lu mu falu nii lu gaaw luñ def affaire nii élection législative yi ñu nekk nii député yii li may ñaan Diomaye ak Sonko man na ma jox booy góor jigéen yëpp ma dëgg seen ndey que boobu ay góor jigéen lañ non kii di jàppale Mame Ndiaye dimbali ma nga dama ko jàpp ñembe ana góor ak jàpp ay jamb yi diw ana góor ak di jamb diw yow fu ngay waxal ban fu doo ma dimbalee fu ak Mame Ndiaye Savon wax ku jabajaan ak Saliou ak waa ji booy bi lu mu tudd engagé ak mangasé ñoom ñëpp c'est fou de ça na booy nañ nekk ay góor ni dañuy dëgër der nekk góor nit ñi xam ne yow mii góor yàlla nga góor yàlla la de da dimbali ba nga naan fu ak góor yàlla man dégg naa aar moo ne ko xal du kat mag loolu laa rey ba bëgg a dee xal du kat mag allo mere naa ko gépp mere mais su ma seetaanee loolu damay dajeeku booy dañ nekk ay góor ay waay booy yaa nekk leen ay góor barki Serigne Saliou Mbacke Sénégal xaaju góor yëpp ay góor loolu soo ko amoon jël kat soo amoon benn xoolal koo xamante ne mi ngi sa wet dina defal loolu dina jox oto ngay dawal dina yóbbu ay Dubaï barki ak yéen ci kaay waaye yéen ci kaay non man daal dama mbay ba sa li ma wax daal leen la mooy booy dañ nekk ay góor Sénégal barki Serigne Touba Mbacke Khadim Rasoul laala amul Sénégal moo manqué ay góor billahi Sénégal dafa manqué góor booy si nekk yëpp xaaj bi ay góor jigéen lañ barki am xaaju xaaju góor yàlla Sénégal yëpp ay góor jigéen lañ koo ñu gis ma ngay dem mi nday lem mënuma wax nga xam quoi parce que booy góor jigéen lañ quoi barki alxuraan booy góor jigéen lañ billahi booy mënuma wax si ñoom sax non loolu nag seen vie privée la quoi xam nga réseau na sori quoi en tout cas Diarra sama xarit la sama waay la ba sama xarit la sama waay la waaw ñoom daal dañu doon sëy dagan na taxali ko dagan na mais ni mu mel ci réseau yi moom c'est pas normal rafetul quoi tamit rafetul quoi vraiment man moom man Weuz rafetlu ma loolu waaw parce que Diarra c'est ma sœur Bas c'est ma grand frère la ñaa ñëpp samay nit lañ non booy moom daa tëb moo bàyyi mag booy ay juddu daw lañ booy ay juddu daw lañ genre ay Fatou Ndiaye yi koosoo googu xam nga juddu daw mooy dañoo judd rek génn seen kër amuñu kilifa bàyyi ma nga ne ma jàngal xuraan booy ay Fatou Ndiaye ak booy conseil googu ay juddu daw lañ yaa ngi dégg juddu daw loolu gars yi naan la juddu daw mooy booy yoo xam dañoo judd rek génn seen kër yi amuñu kilifa classe booy yooyu la waaw doo ma bàyyi daa mu réeku mooy mbaam àll dëgg nekk ibaadu ba pare jóge waat ci lii mais booy mbay ay juddu daw lañ mbay booy yooyu moo loolu mais tey Bas tey war na nangu affaire yi ku ne xam ne image am moo nekk de l'avant quoi yenn polémique yi am ci moom ku bëgg def carrière te maintenant xam nga ku ne xam ne ni moom day def est-ce que loolu baax na ci moom aussi tamit. non Bas loolu baaxul ci moom parce que Bas xale la quoi xale la et mi ngi ci musique bi di door xam nga yaa ma gën a xam ak affaire yi coow yi di ñëw ci moom am Bas indi Bas loolu baaxul quoi affaire yi moom moo nañ ko régler seen biir rek moo nañ ko régler seen biir rek. xam nga coole moo nañu ko régler seen biir quoi parce que Diarra moom sama jigéen la comme ni ma ko waxee sama jigéen la sama sœur la bak sëñ Touba waaw ba sama grand frère la waaw coole daal waroon a àgg ci ay réseaux yi quoi parce que ñoom ñaar doon nañ sëy te lu mu bon doon am nañ ci njaboot quoi xam nga waaw nañ xool ci doom yi quoi bu dul dara quoi tamit. lan ngay conseillé Mame Ndiaye Savon d'après problème
yé kooku amul lu ma koy conseillé na jàmbo ay diwam rek toog ci ay tànkam loolu rek laa koy jàm loolu laa koy conseillé de amul lu may conseillé Mame Ndiaye. mais Adidas Arena dégg naa da ngay dem de. voilà bu soobee yàlla bis bu ko yàlla tuddee. yéen ngeen wóor mu ngi liggéey affaire déposé na. pare naa bu yàgg xale ma yóbbul ma ba ko loolu. loolu wax nii. sëñ Tuubaa ma yóbbul ma bàyyi ko waaw loolu. kon wóor yaa ngi ci biir Paris incha allah. maa ngi di moo waa loolu contrat la maag Wally Seck yow. Adidas Arena ma sangu Sénégal bi toog di xaar gars yi ñëwaat. ay wës boo demul wës. non bu ma demul loolu la mbaay day ñaaw. Baye Fall bay tagg. ba bari foo jàpp la. ma bàyyi. kañ ngeen départ. kay ma xool nga xam ay la kii rek le 6 yooyu nag le 6 le 5 yooyu rek la gars yi di jóg. waaw le 6 le 5 la gars yi di jóg. mais saxari si di jóg. Sidi waaw na ne mën na ñëw bokk ci buuxante bi de loolu moom dara nekku ci champion la jàmbaar la mi ngi bay waaram waaw mais mën na ñëw bokk ci buuxante bi loolu dara. mais duo bi ñoom ñaar waale ki nga xam loolu ñëpp di waajal ñoom ñaar duo sur scène. pour seen pari. waaw waaw ñoom ñaar parce que c'est le Sénégal quoi c'est le Sénégal qui gagne waaw c'est le Sénégal qui gagne parce que waale bu demee foofu noonu bu amee ndamu Sénégal yëpp la ndamu Afrique yëpp la Sidi bu demee wayandoo ak waal loolu rafet la mais dafa ragal waal du ma ko cay way parce que waal kenn du wayandoo ak moom non. Yàlla
loo bëgg a dégg ci réew mi moom ngay dégg maman Birguel mii moo ma la yekkaloon te yekkalu ma ñam bu borox maman Birguel moo ma la yekkaloon te yekkalu ma ñam bu borox barkala Seydou Omar Diallo ñaareelu a biir ngay doon ñaareelu biyaat bii bi nga xam ne barkala biyaat bii li problème bi loo bëgg a dégg nga ànd ak Saliba bi nga ñàkk ci ñaan ñi nga xam ne barkala Seydou Momo yaay maa ngi Seydou Momo